mais Malik yow sa gel bi nu mu tudd sax moom. kii Big Mama la tudd. Big Mama. Mon fils Malik yow yaa ñeme lu xotteeku yow. kii de mën na laa boot waa kër gi yëpp di daw ak ñun. Big Mama mbaa mën nga togg rek. fii ku fi sëy si da ngay mën a togg de. ay mbaxalu Saalum ay ceebu gejj. góor gi Soroxo du moom nga tudd Soroxo yow ku bari wax nga. xanaa sekku nga ndekkee. yow may sa goro nga naan ma dangaa bari wax. ay noppi. soo dobloo foofu la lay fekk digga dege la. digga dege. waa nijaay yow koo jotale te ba génnee sambalde bi. dangay dof-doflu. xamoo ko. su ma ko xamoon dinaa la ko laaj. kuru rof bi pour Malik la. tey du dugg sama kër. may nijaay dóor ko ba mu dee. yow Malik démb nga ko waroon génneel kuru rof bi. dangaa tardé sax. tardé wu ma de xam naa li may def. démb jalem bu pata bi fii la nekkoon. su ma ko génne woon rek daf may paccal. wax nga dëgg de kooku dof mu jéegul jat la. te dafa am doole. waaye nijaay looy ree. retaanuma dara. dama xam ne ndekete li ngay bandi lu yëpp am na koo ragal. yow kon am na koo tàppet. nijaay kii kat ab dof la. bu la reyee yaay peste. waxuma loolu de ndumbe. yow est-ce que gis nga mole yi. yow gelu Malik bi mole yi ngand na de. comme jàmbkatu carotte. xaaral ma génn sax xaar Malik si buntu kër gi. tey dafa dugg. salaamaaleykum. Kuru Rof. mais père lan moo xew. su ma la jàppee di nga xam lu may def yow. lu ma def. père tegal kuur gi. kay jàppaleen ko kos leen ko jaa. jàppale. taxawal tey rek ma rey la yow. kay jàppaleen ko kos leen ko jaa. wey sama ndey jënd leen pata bi dina ma rey. Malik ma fils waxal sa gel bi mu baal ma. wayaaye. wey sama ndey jënd leen pata bi dina ma rey. wayaaye. moo waay yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de. ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré ndumbe di coloré Malik ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birou-Mafé. Jackson Birou-Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.